jamono ji Touba manqué lool ndox ci jamono joj askan waa ngi daw ngir moytu tawati coronavirus docteur yi moom am jafe-jafe dëgg ngir mën a jële tawat ji ci réew mi donte ñi ngi ciy góorgóorlu ñu di leen jaajëfal bu baax ci tawat ji di coronavirus ñi ngi xeex ak moom bu baax te ñi ngi ci am ay ndam yàlla na jëm kanam askan wi di yor seeni buron di dugg fu ne ngir mën a am ndox tawat ji jaaxal docteur yi waaye jaaxal askan wi wut ndox njiitu réew mi moom moo digle cangu bi ndax dafa wax ni kenn ku ci nekk na ngay moytu tawat ji tey raxasu ba set ak saabu tey jëfandikoo eau de Javel ak gel bi nga xam ni mooy tax ñu mucc ci tawat ji askan wi di yanoo fu ne ay paan ngir mën a rooti quartier yi nga xam ne ñu ngi ci Touba Madiyana 1 ba 6 waaye itam pàkki donga ya waaye ndindi ci quartier yu ko wër waaye aliya waaye itam gox-goxaat yu bari ci dëkk bi lenn ci aselem lenn ci Daarul Quddus dañuy manqué ndox kañ lay jeex wàllu jot na sëkk ci askan wi nga xam ni jamono june ñu ngi ci mbedd mi di jàmmaarloo couvre-feu bu metti donte takk der yaa ngi ci mbedd mi askan wi moom ñu ngi daw di wuti ndox ngir mën a jëfandiku balaa nga naan naam dang fay ne ndox waa Touba ñu ngi tàllal loxo. mooy lii nga xam ne feebar dugg fi di coronavirus bi kenn ku ne gis na li muy def ci dëkk yi yëpp te la koy dugal ci dëkk yi mooy ñàkk farlu ak ñàkk set ñu demee ko nag ci biir dëkk bi di ci bàyyi xel di ci wax di ci gëstu te kenn ku ne xam ne ndox mi ni mu ñàkk ci dëkk bi jéggi na day waa loolu nag ki ci njëkk a interprété ginnaaw bu ñu ñaaree si Muntaxa mu yàgg fi loolu wér ak mboolem ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi ñi nga xam ne ñoom lañ jox suñu kilifa ci wàllu aada ñu yàlla mairie bi ñu nekk ci dëkk bi ñoom lañ ci njëkk a joxoñ ndax nit ki bala nga naan ko naam day fekk nga nekk fa nit ki boo koy digal sangu day fekk nga mu am ndox nit ki soo koy digal laab day fekk mu am ndox boo koy digal mu nekk ci yenn conditions yoo xam ne su ëllëgee boo ñëwee doo ko mën a parce que boo amul ndox mënoo sangu mënoo def ndox eau de Javel mënoo def ndoxu saabu te kenn ku ne xam ne ne guddi yi ñu toll yëf yi métti na trop ndox ñàkk na fu mel ni Madiyana 1 ba 6 kenn ku ne xam ne ña fa nekk jigéen ña fa nekk la ñuy daj góor ñi nga xam ne sax léegi liggéeyatuñ fi mu toll nii daanaka dañuy xëy di ànd ak seen soxna yi di rooti kon loolu dafa jege. loolu nga gis sëñ Cheikh Seye def na ci acte bu rafet barki dem muy àbb ñaari oto yu ndox bu 200 000 francs joxe ko ngir carburant ngir mu mën di rooti jox askan bi loolu ndax mairie bi loolu war na ko seetaan. waaw loolu dañuy ñaanal sëñ Cheikh mu yàgg fi la wér waaye kenn ku ne xam ne yéenam la def parce que la fa yeewoo ci nit dafa bëri kon loolu yaakaar naa ne loolu avant sëñ bi di ko def mairie bi fi nekk nga xam ne mooy suñu njiit di Abdoulaye Ka kooku moo waroon na xool fépp fu ndox nekk forage bu fi am problème ñu dépanner la su fekkee nga am problème pompe ñu dépanner la parce que tey ñu ñaan ko yàlla ak ci fii ñu toll ak Covid 19 bi kenn ñaanu yàlla mu dugg fi ñu ngi ñaan fu mu nekk mu génn fa feebar bi su fu duggee dafay am kër parce que doo set doo laab doo sangu doo bala nga ndaxte yëpp da nga koy tal kon lii ëpp solo mooy ñoom nañu jël ay matuwaay ñu ngi nag di wax dànkaafu ñëpp parce que da ci am loo xam ne ñun ay ndaw lañ ay jeunes lañ nekk ci dëkk bi tey lépp loo xam ne defoon na ko ngir ñoom ñu nekk fi suñ ko defee ñoom bu ëllëgee dañ topp bëgg-bëgg xal di nit ñi kon lii dafa jéggi day waa yaakaar naa waxuma la Madiyana kese mais bëri na ci dëkk ci fii fu ñu fiy gëstu foo xam ne ci biir yi kii yëpp yoo xam ne manqué na ay ndox te tey am nañu yéene pour mën koo joytu mais kenn ku ne xam ne dëkk bi waaw fu mel ni Tawfekh Ndindi loolu lépp ak ca kaw asalem parce que foofu di ay waaw pàkki donga Sëñ Saaliw yi foofu yëpp dañ faa dugg dafa ay gëstu gis na dafa manqué ndox kon ñu ngi ñaan li lay war a soli ku dégg suñu kàddu en tant que doomu dëkk bi en tant que taalibe sëñ bi en tant que képp koo xam ne kilifa nga nekk ci dëkk bi ngeen jox ci jàpp ci ndox mi mat ci dëkk bi parce que tamit nit ñi soxla nañ ko ak taalibe la ñuy doxal waaye ñu ngi ñaan suñu njiit yi ñu bàyyi ñu xel suñu njiit yi ñoo xam ne population bi ñoo leen fi teg tey bu ñu jëlee lu toll ni mairie Touba teg ko ca loxo yenn koñ de am ndox yeneen koñ am ndoxul yaa quelque chose te ñu ci dëkk lañ dëkk te gis nañ ci am na ci ko ñoo xam ne ni mu san ñànki ndox kon nañ ci gën a góorgóorlu di si woo tamit ñi nga xam ne kenn ku ne xam ne li ñuy liggéey ñi ngi ci teg seen bët mais waa Touba ca kanam duñ ko nëbbu li ñuy def ñi ñaa ngi teg seen bët kon nañu gën a xool bàyyi xool rassemble koñ yi amul ndox ñu xool lañ ca mën a def ñu dugal ko parce que ndox moom mën nañoo ñàkk lu ne ba des ndox. day mel ni kaddu askan wi Touba ca kanam tànqam lu ko benn yoon ndax ci saa si tembe andi nañ pompe yi ba tàmbali ko liggéey gannaaw buñ ko fàggoo fële ca Ndakaaru ndax yenn ci forage yi seeni pompe dafa panne am na ci yooyu seen ay pompe amul ci réew mi bitim réew rek lañ koy commandé te loolu Touba ca kanam mi ngi ciy bàyyi xel bu baax a baax mu jot sëkk askan wi gën a bàyyi xel Touba ca kanam di ci jàpp bu baax ndax
fu jafe-jafe amee ñooy njëkk a taxaw ngir jële ci askan wi tax na Touba ca kanam di dem ci sancaan yi xam ni jamono jii néew ju doole ji am nañu jafe-jafe dëgg dañ leen di fëgg ci seeni néeg jox leen ab ticket buy tax ñu mën a dem Touba ca kanam jël seen ndimbal waaye ñu jox leen paas ak fuñ ko mën a teg ba indi ko ci seenu dëkkuwaay àll bi nga xam ni ñoo wër Touba soxla nañu loolu ku leen dimbali tax na Serigne Mountakha Bassirou digal na mboolem askan wi ñuy dimbalante fàttalikuwaat bu baax ñi nga xam ne ñooy néew doole ji Mourtala Gaye Touba TS TV. nga xam ne yow sa njaboot yëpp. sama njaboot fii. fii ñu ne amoo mat laa sax. mat laa yi dañ ma koo may sax. ci yàlla. nawet bi nii. sàkket bee laa defar yow njaboot gépp fii ci lii nii. ci lii nii. aw ma tabax aw ma dara.